aywa nen jaangi ñëw leen nen jaangi ay waay nen jaangi waay ñëw leen muut ci nen gi waay. salaamaaleykum soxna si yaa ngi jàmm baax waaye jaarama foofu ñetti nen nga defal ma ci poobar nag. waaye xale bu góob yow yaru nga de ah tey damaa rus ni sama nanga ma jàkkaarloog man waaw d'accord xam nga defal la ñetti nen nga wax ak ma def ci poobar ak kaani d'accord. ah fii neex na ah xale yi macha allah yaru nañ te ñoom dañuy jënd maa ngi jaay naa fi ñaari xale yu góor 300 nen lii moom neex na moom. waa sëñ bi ci loolu nekk lan nga bëggoon. waa nen laa bëggoon léegi defal ma 5 nen parce que damaa war a defar omelette nii léegi. waa d'accord amul benn problème maa ngi ko defar léegi yéen ñoo xale yaru ngeen macha allah comme ji moom dootuñu fi bàyyi moom. soxna si ça va alhamdulilah sëñ bi alhamdulilah lan nga bëggoon. waaye soxna si yow Chine nga jugee wala Japon wala Inde wala ci kaw jaww ji nga jugee wala ci suuf yi nga fële. non Sénégal fii laa dëkk dégg ma fenn sama Sénégal fii laa dëkk. ah bon màgg itam chinois de nga may saf. non du ma chinois de Sénégal pire la. ah soxna si yow est-ce que réeroo damaa xam ne que Sénégal yi en général seen bakkan yi du noot te yow sa bakkan dafa noot lu mu demee noonu. waaye sëñ bi sama bakkan bu noot ak sama bakkan bu nootut Sénégalais la ak nekkuma Sénégalais la ma ci sa yoon da ngay jënd wala jëndoo. defal nànk balaa may jënd dinaa xam kan laa jëflanteel ndax yow xawma loo doon xawma dëmm nga xawma ràbb nga xawma nuuxoor nga sa gerte du verte beneen ku nawetam nangu. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. waaw yow nag sëñ bi yaa réew yow dama bëgg dépassé te man du ma sa morom xam nga la yëgal dama bëgg nga rob man dem fooy soo mën a jënd nga jënd ba ko mënul nga bàyyi yow ko réew nga yow yaa réew yow yaa wut ak ñaar ñi fi jaar jaay naa leen amoo benn problème nga ñëw bëgg ma yàqal sama jaay mii. ah d'accord kon yow daal amoo leen loo jaay lu ay nen yow nen nga jaay nenu lan la nenu xej la wala nenu mbaam la wala nenu ginaar la wala yow say propre nen ngay jaay. neexu ba dama sëñ yaa réew ba dof yow yaa xamadi yow dama leen nokk ba nga bëgg a dee yaa réew waay yow fu nga gisee di ko jël propre nenam di ko jaay lii bu nekkoon dina ginaar kon lan la soo mën a jënd nga jënd ba mënu nga bàyyi la dégg nga lu ma la wax. waaw léegi baal ma soxna si baal ma léegi yow nen ngay jaay ay nenu ginaar ngay jaay waaw baax na léegi man nag balaa ma jënd nag daanu ma la bëgg laaj comme question nag xanaa jënd kat day laajte tamit yow nen yi ngay jaay ginaaru benn bët la wala ginaaru ñaari bët la wala ginaaru ñetti bët. yow da ngaa réew barke yàlla da ngaa réew man léegi xoolal ginaaru ñetti bët lay jaay léegi. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. waaw kon soxna si kon yow nenu ginaaru ñetti bët ngay jaay yow. sëñ bi déedéet du loolu de ki lay waxtaan la xale bi dafa réew yow ki la ñëw naa ma ginaaru ñetti bët ginaaru ñeenti bët mën na ko léegi ginaaru juróomi bët lay jaay léegi ki dafa réew bu bëgg a dee. sëñ bi kii nii lay def ki dëkkul Sénégal ma nga dëkk ba ca àllu Nigéria ba. foofu noonu seen ginaar yi ay ñeenti bët la ñu am te ginaar yi dañuy nen 100 nen par minute. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. 100 nen lañu nen par minute moom lay jëlee foofu nag di ko dajale ci ay saako di ko indi fii di ko jaay nag. tey soxna si am say nen te nga delloo sama xaalis dégg nga lu ma la wax triant bon bi nga doon sàcc bi. ay sëñ bi dimbali ma ngir yàlla bul def loolu noonu yow tamit nag jàppal si ngir yàlla ki day wax kii bul gëm kii ki day fen yow bul gëm kii yow ki day duul bul gëm kii yow. xanaa kay beneen client kay mais kii kay ñàkk nga ko te maa ngi toog fii di la xool gis nga ko benn client bu ñëwaatee tey ba ñëw taxaw sa kanam. aywa beñe gaa ngi aywa beñe jaa ngi aywa beñe gaa ngi ah man de jommi naa ci suba ba léegi mënuma fexe ba jaay ñaar dërëm Sénégal moom léegi neexatut moom lii moom jar na jël suñu bagage dem planète Mars wala planète Jupiter wala jaay ñettatu wala jaay keccax lii moom doxatul moom. ah yow de gën a tiital nga ma ci loo nekk loo bëggoon nga ne. mère waaw man de dañ ma yónnoon bañ quoi ma jaar fii ma ne xaaral ma jënd si benn fii avant may dem. ah loolu la kay waaye yow am na ko mel de yow nekkoo doomu Pape Matar bi ndoo ngeen trop. waaw Pape Matar sama papa la foo xamee yow kooku. ah waaw loolu kay la ma nekkee gis nga sa baay
chaque jour maa ko jaay beñe fii lay ñëw ñu jënd fi beñe gu bëri fii lay ndékkee fii lay añee fii lay reeree ndax nee na sa yàlla mi togg neexul donc fii lay ñëw ma defara ko beñe mu lekk ba suur kon ne metti beñe war laa neex kon fekk sama papa nangu ndékki fii la ñëw ndékki see kon ne see beñe ndar naa neex léegi danga ma jaay téeméer mu yóbbu ma xool waaw gone gi gis nga beñe bii ku ko ñam di nga wëri ndax beñe bi lépp a ngi ci biir beñe bi am na jambon beñe bi am na fromage beñe bi am na suukar keccax géej gi bàyyi ma dara kanja sabu tooy bi lépp a ngi ci biir beñe gi yaa Seexul Ibrahima Baba Lamine Dias sututut mère démbi moom xamoon lan de waaye sa beñe démbi gi moom doxut yu daal dem naka laa jëndee téeméer yi dem ba place ba war koo lekk beñe bi dafa kereja bon ay kon maa ngi jégalu xam naa kon ngelaw bi la xam naa kon bi may danga fariñ bi du ko dugal ci diwlin bi xam naa boobu la kerej kon maa ngi jégalu de waaye tey moom bi la jaani moom manqué wul dara te neex saf na saf am na sax limon boobu moom doxul moom jaayaat ma 250 ma dem essayé waat ba xam mère démb daal su ma la waxee li ma dal ci sa beñe bii duma ko gëm sa beñe bi daal nekk laa demee ba di ko waaj a xàmp fekk ci ay doomu kaan yu xat yoo xam ne billaay maa ngi jégalu xale bi xam naa kon démb xale yi ñoo ci def kaara gi te yëguma ko waaye bul wax dara tey moom boo ko jëndee moom doo ko réccu maa la ko wax mère li moo ëpp na moom lii dafa ëpp mère démb li ma gis ci sa beñe bii nit ku ko gis laa wax de day dee sur le sang mi ay mère démb li ma gis ci sa beñe bii sama doom waxoon naa la ko de nee naa la bii moom boo ko jëndee moom boo ko lekkee moom tey bii sa xol dina sedd ndax lépp laa ci def carotte ak ñaambeeg tomate farceeg lu dugal naa ko ci beñe bi neex na saf na saab yow daal dem maa teg beñe bi dugg ci garage bi dàq ñëpp nag tëj buntu bi pour man kenn kese ma lekk ko naka daal laa teg beñe bi daal dem bay waaj a xàmp fekk fa dem du maami sax gis nga yow xaaral ma jóg wax ak yow gis nga yow boo ma waxaatee kese beñe bi saxa ci nekk moo rof la ci mu teg xaj laa la wax yow lii bu nekkoon ci beñe ak ndayra bi nga doon dafa saxi na njëkk tey na mujj tey dem romb di muy wéy laa la wax xale bu réew nga xale bu yabaate nga amoo yar amoo teggin mère cappate baara ma ñëw mais déjà yow bi ma la njëkkee gis rab laa la tegoon yow nee nga ci beñe bi am na jambon am na keccax am na moutarde am na poobar kay kon kay sax mënu cee man ñàkk yow lii bu nekkoon ci beñe ak ndayra bi nga doon dafa saxi sama yaay da jaay beñe yi neex sax te day xëy sang ba sax diw ba leer xëy nga neex client yi ñëw waaye yow nag bokkoo ak moom ndax yow dèjà sa gémmiñ ngi dafa màbb sa pax bakkan damay côté sa afro bi xasaw na sa dox bi tilim na yu xadoo sangu ak sa xesal bu salte gis nga boo bëggee teem rafet teem bu nice nga xam naa yow fu nekk nii teem rafet ngay bëgg da ngay dem jël ndox nga boole koog dayu xaj di ko diwoo salaamaaleykum mère xam nga kër Oumy Diagne gone gi bul ma waxati mère dégg nga lu ma la wax soo mënoon wax bébé wala chéri wala mon cœur bul ma waxati bébé laa wax xale bu réew nga yow man dama mag sa yaay maguma sa baay xale bu ndaw laa 2 ans dégg nga lu ma la wax naa la ko nag ku réew nga nag yow mère yow ma bëri nga histoire di maa ngi jégalu bu baax d'accord léegi bëggoon wax la mère léegi ko la lay wax bébé wala chéri bon d'accord waaye léegi chéri ci loo nekk oui ça va alhamdulilah ça va très bien yaa ngi leer sax yaa ngi macha allah yaa ngi may na sama xol bi bon temps de mooy loolu ba def ba mu baax rek te wax ba mu kawe tay moom macha allah sa lépp a ngi leer sa dënn baa ngi fees dell sa paccal forox na macha allah sa taat yi macha allah dama laa gis rek daanu fu mu nekk ni sama xol bi yaa koy wërëj yow rek laay gént di la gis
ah d'accord pàccal bi neex na la pourtant dama ko simple nii rek xam nga rek yaa ma gën a xam te dafa xaw a tàng moo tax xoolal fan yi yëpp nag dama la ko bëgg a wax sama xol bi yaa ci nekk fu mu nekk nii dama laa bëgg ba dof fu mu nekk nii dama bëgg mën a yow xoolal ñu génn def ba mu baax tabax ba mu kawe yow yaa nekk sama xol mënumaa lekk mënumaa naan non maa ngi jégalu xale bi du ma nag yow man damay xool ku may tël ku may tukki tool bu ma nooy man kooku laay wër mais man du ma génn xale da nga am xool sa morom man dépasse naa la yow nag mer xamal sa bopp de ak sa gémmiñ gu màbb gi bañatuma la nga may bañ yow meer bu dee bii nga xam ne war nga am nekk ni téeméeri at ak say taat yu maase di mel lu ñu paase may wax nag mun naa ko owe chéri wala mon cœur yow mi nga xam ne da sew ay bañ sa jaal bu rëy bi nga mel ni yaaw jaal xoolal ma say xeetu ween sa ween yaa ngi nottu nuuxu gis nga bal bu ñu peeral ba mu peer bal bu ñu peeral ba mu peer sa ween ñoo gën a nott xoolal ma sa kanam gi rek ras bi bëgg a dee gis nga xeer ba ca ngor xeer ba nekk ngor sa kanam gi moo gën a wow gis nga yow duma sa morom dangaa réew laa wax taw duma sa morom dégg nga lu ma la wax xale bu réew nga man sa moromu nday laa wax naa la ko nag rek leen naa génnal samay mbir nag wax naa la ko nag déet yow war nga wax loolu yow nga ne xale bu ndaw nga 2 ans 2 dents ah sa weexaay bi ngay mel ni bëy waaw borom restaurant am nga ndox waaw am naa ndox kay d'accord waaw may ma ndox damay naan ndox mu sedd wala ndox mu tàng ndox mu sedd ndoxum robinet wala ndoxum teen ndoxum robinet ndox mi ma def ko ci kaas wala ma def ko ci butéel def ko ci kaas bu mag wala kaas bu ndaw rek kaas bu yem seen di dimbali ma dama mar bu am ay glaçon si biir wala bu amul ay glaçon ngir yàlla bu ma am glaçon ma def ko ci plate wala ma andi ko noonu kese def ko ci plate bu ndaw wala plate bu mag sëñ bi ngir yàlla may ma ndox ma naan dama mar sonn naa te sama pot gi wax na koŋ def ko ci plate bu ndaw nga andil ma ngir yàlla sonn naa plate kawsu wala plate verre ay waay def ko ci plate bu kawsu ndox mi ban frigo laa ko jëlee frigo bu mag bi wala frigo bu ndaw bi ban Samsung bi wala Nokia bi bàyyi ko ma dem xool benn restaurant fii mënu ma fee nekk dama sonn bàyyi ma dem ban restaurant Daaru Xuddoos wala Daaru Maxnaan bi sëñ ngir yàlla ak rasuuli sëñ mënoo maa may ndox ma naan ngir yàlla dimbali ma ngir yàlla sa question yi bëri na ña ma ndox ma naan ndox mi ma def ci eau de javel wala ma bàyyi ko noonu non jël eau de javel indi ko noonu kese day weex sinon nga ne Sonko moom man ak moom tey ba géej gi fer du ma ko bàyyi mu noppalu tey du ma ko bàyyi mu noppalu suba waaw sama yoon nekku ci nag di nga ko bàyyi nag ndax ay sar yow kasaw nga forox nga xeeñ nga tilim nga didim nga nëpp nga yow ma duma sa morom man faalew ma Sonko lu ma neex lay def laa wax maa tey dala naqari yow 25 mois yaa ngi ëmb mënoo fexe ba am doom waaye yow ñay nga ëmb wala gëlëm wala xat doom ji na nekk ñay na nekk gëlëm waaye dinaa ko wëcc incha allah ba Sénégal ñëpp teg seen bët yow daal xam nga la laa la yéene dugal la ci néeg summi la ba nga set diw la karité ba nga tooy jaaxal na la ci lal bi jël yaru kel yi di la ndulli ba sa ndigg lu nuux ñu jëla dem tuuri la def na leen oti mbalit waa ñii tey ban kaa lañ ma andil nii assemblée nationale un homme a mbéjee une femme ah lii moom ëpp na moom ani femme buñ mbéj bi ak xale bu góor bu ko mbéj ñoo ngi nii waa sëñ bi nee nañ ma yow da nga dem assemblée nationale di fa reyante di fa xeex ba nga maj fa benn femme bu ëmb léegi dañu laaj loolu dëgg la wala dëgg waaw dëgg la kay femme bi mbaa ko mbéj bu saf sax déet sëñ yow osé nga de
sa paxi bakkan yu ngan lan moo tax nga wàcc femme bi waaw femme bi dañ ko jox micro ci biir assemblée nationale mu jël micro bi di ngañi suñuy sëriñ di wax lu jaarul yoon ma fekk ko fu mu toog nag mbéj ko nag mbéj bu saf sax sa kanam gi di mel ni plateau mayonnaise yow xanaa xam nga ne que jigéen kenn du ko dóor jigéen boo ko fóonoo ko raayoo ko waroo koo dóor yow sax kan moo la yóbbu assemblée ak loo fa assemblée loo yow da ngaa war dem marché bee teg fa sa poobar sa kaani sa nitatu ak say géej gi di jaay loolu nga war a def ndax leer na ma ne ñetti fan nga nii sangoo yaa ngi taxaw put sa bax ba ne ngand nañ sa nopp yi rëy nañ sa kanam gi di ma duru di ma saf nag plateau njëbe bu forox xam nga la laa bëgg bu ma la gisati assemblée laa la wax sa dox bu guddi bi di mel ni sàcc waaw femme bi dama bëggoon xam ndax yow lañ bajoon waaw man lañ baj kay man mbéj bu saf sax mbéj bu métti waaw d'accord waaye yow lan nga wax baj mbéj la ak mbéj bi nan nga ko dundee ak sa waa famille waaw man daal nangu naa wax naa lu ëpp nangu naa wax naa lu ëpp mbéj nañ na mbéj bi nag dina naa ko dund bu métti waaw ndax jooy naa dama amoon te amul mujj naa yàqu waaw sonn naa nag dama wax Sénégal dimbali nag waaw jigéen nga buñ ko raaj waruñ koo dóor waaw loolu la kay waaw man damaa gis ne sa ngaam yi daa demee boor loolu est-ce que médecin xool nañ ko waaw temps yi maa ngi faju ci faju bi métti laa nekk nii nag maa ngi faju bu baax a baax ah d'accord yaa ngi faju ah loolu baax na mais yow damaa gis ne benn bëñ nga dese léegi nag nga def ba am yeneen bëñ yi waaw sëñ bi loolu moom dëgg la moom xam naa ne mbéj moom métti na trop benn bëñ laa dese waaye maa ngi ñaan dimbal rek képp koo xam ne yaa ngi Sénégal rek nga dimbali ma ci ndax sonn naa trop waaw loolu la kay mais sa lexu ndeyjoor bi daa nuuxu loolu mu demee noonu ah bon daa nuuxu pourtant seetlu ma ko ci moom no mbéj gam safutoon noonu moom moo amoo benn problème wax dëgg yàlla non yow mère bu am chance nga comme que sa lex yi rek ñoo nuuxu sa ngaam yi demee côté ak sa bakkan bi demee côté sa ñaari tuñ yi yëpp nuuxu waaw loolu baax na sa benn nopp bi nag xam naa ne léegi mu dagg nag boobu si boobu médecin yi ñaw ko sinon day dagg benn yoon nga ñàkk bi nopp nag yow Nabou lu xew ñetti fan yaa ngi nii lekkoo naanoo di jooy wax ma la mooy xew laa la wax ay yaay dama ambu Nabou yaay ñàkk jom dëgg Nabou yaa bon Nabou yaay xaj Nabou yaay mbaam ay yaay tey moo ko dimbali ma kam laa wax sa jooy seytaane yi jooy maa ngi jooy deret wax ma nag kan moo la biiral ma lijjanti ko salaamaaleykum sëñ bi na nga def maak jàmm mère ci loolu nag yaa ngi jàmm yaay moom mi moo biiral yaa ambu yow Nabou ka moo la biiral nga ne xam laa la wax yow yaa ma biiral yow mi yaa ma biiral laa la wax ah yow yaa biiral sama doom abi baba kuma naar yow te ngay xamay kan yow mère yaa ngi tooñ de te yaa ngi wax di ma tëfli waaye yow mère xanaa mu tarta ngay diwoo yow sa yaram baa ngi kenn xamul lu muy nduru xaw ma dafa xees xaw ma dafa ñuul comme dama daa fëriñ sacrifice bi nag kenn xamul lu muy nduru sa gémmiñ gi mi ngi foroxo léegi nag sa doom ji nga xam ne daa doxo ba jeexal ay tànkam ah ñëw nag man mi nga xam ne bagage xale laa yor nga ne mën naa ko biiral man yow réew nga de yow lii bu nekkoon sa garafas ak ndey di nga ko tudd yow waaye nag Nabou ba tooñ dama bëgg nga wax ma yaa ko ëmbal wala ëmbaloo ko mère man xale laa au moins lu dul 7 ans te man ay bagage xale laa yor sa doom ji man dafa ma lu dul raay ak fóon yow yaa mën a gat yow nga xam ne sa bagage yi comme cour ya cour yow nga xam bagage yi comme cour yow